bi daal nuyu nañu leen bu baax di nuyu mbokku àdduna yëpp di nuyu mbokku téléspectateurs yi di nuyu mbokku téléspectateurs yi waaw sama mbokku téléspectateurs yu Africa Press 24 bi nga xamante ne mooy site internet boo nga xamante ne moo nekk télévision bi nga xamante ne moo xew si jamono parce que Africa Press 24 soo bàyyi xel France 24 fii lañ ko imaginer France 24 dañoo toog di ut tur amuñu tur ci lañ nekkee di recherche ci télé Sénégal yi gis benn site ñu def si Africa Press 24 ñu woo directeur Africa Press 24 ne ko ñun dañoo bëggoon tudd France 24 mu jox leen accord signé leen seen licence France 24 foofu la commencé xam naa nag loolu ñu bëri mosuñu koo xam mais désormais bis ni ki tey man Patin le Mytho maa leen ko wax pour ngeen xam ko daal waaw pour ngeen xam ko di kontaan ci àdduna yëpp di nuyu kii di nuyu sénégalais yëpp ziar naa leen comme li ma leen wax léegi képp ku bëgg laajte benn question bi nga xamante ne xaw na la jaaxal wala loo xamante ne ci Patin la wala loo xamante ne ci weeru koor bi la am na ñaari numéro yaa ngi noonu ñu bind ci suuf nga dugg ci numéro yi nga woote soo woote oui allo allo oui allo oui maa ngi lay dégg si loo ne salaam waaw naka mu ci jàmm waaw maa ngi sant muñ ak moytu bu baax a baax kooku du Patin Mytho man waaw benn ngi nii de tur bi nan la man la Moustapha Moustapha noo dëkk ak foo tudd ak fooy wootee parcelle 1 ba 26 ban unité waaw man Moustapha lenn moo ma jaaxal parce que man loolu laaj naa ko àdduna wërngël këpp unité 23 fu mu nekk ci parcelle parce que dañoo ne 1 ba 26 te 23 amul te 23 waaw 23 am na kay 23 am na ah waa léegi unité 23 fu mu nekk ci parcelle yow unité 55 am na unité 55 waaw non unité 55 loolu créé dafa nekk nii en route dafa nekk en chantier pareegul su paree lañ koy créer parce que loolu si la nekk waaw Moustapha na nga def lan ban laaj nga amoon bi ngay laaj Patin le Mytho mu tontu la ci ah waaw moom kay may yàlla moo la ne la maa leen gën a ñëwee yàlla waaw ndax yaa ngi woor ndax maa ngi woor si koor gi waaw man loolu la bëgg waaw maa ngi jéem de te maa ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla maa ngi woor te maa ngi góorgóorlu ci koor gi di woor daal yaa ma gën a xam allo Moustapha fi nga nekk am na buri bi taw xanaa ci simb gay na nga nekk allo fi nga nekk daal wax dëgg yàlla sa appel baa ngi dagg rek parce que damaa déggul dara looy wax allo léegi yow xam naa Moustapha da ngay daal di woote waat rek wax dëgg yàlla problème mu réseau la waaw comme li ma la laaj rek ndax maa ngi woor nga ma wax dëgg yàlla koor gi ba mu tàmbalee ba tey yéen 2 jours ngeen toll man wax dëgg yàlla maa ngi toll si 12 jours parce que man dafa am ay weer yoo xamante ne weer yooyu ba tey man weeru rajab ba tey maa ngi woor kon yaakaar naa ne ba ma tàmbalee woor yàgg na di la nuyu di la ziar di rafetlu si sa woote question rek yu ma bëggoon nga laajte wax dëgg yàlla laajtee goo ko waaw question yoo bëggoon nga laajtee goo ko waaw dama ne gars yi nuyu naa leen di leen laajaat di leen waxaat naan leen numéro yooyu ci suuf xam nga ku si bëgg woote mun nga cee allo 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 oui waaw allo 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 y a quelqu'un
allo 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 coupé na wax dëgg yàlla da doon bippe te lii émission la amul bippe da ngay woote da ngay woote ñu daal di koy waxtaanee soo wootee ñu waxtaan naan àdduna ma am benn histoire boo xamante ne dama leen koy allo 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 oui Moustapha allo allo waaw maa ngi am jàmm bu baax waaw naka mu yaa ngi am tawfeex ak naka parcelle waaw yow Moustapha yow ban unité nga dëkk ci parcelle man maa ngi dëkk unité 21 unité 21 sore nga pëlu soow bi waaw sore nga pëlu soow bi pëlu soow bi réewu na sorewu la da nga koy ñëw waaw dama fay ñëw kooku maa koy livrer soow maa koy livrer soow si loo ne yow yaa koy livrer soow waaw maa koy livrer soow si loo léegi Moustapha kii jaay banaana ci wetam nag kooku sama xarit léegi Moustapha xam nga lan laa bëggoon yan question nga amoon yooyu laaj Patin le Mytho mu tontu la ci koor wala ci leneen mu tontu la ci waaw am naa ñetti question waaw bu fekkee mën naa ne bu la neexee 100 question parce que man loo ma laaj ma tontu la man ngay xam naa ne yow daanaa nga yow rek waaw première question waaw sama première question mooy fen ci koor lan la ci yàlla wax fen ci koor di fen ci koor waaw bu dee fen buy defar araamul bu dee fen buy yàq nag daa araam bu dee fen buy defar araamul bu dee fen buy yàq nag daa araam ka faaxan waaw loolu ci ban aaya ban saar la ne waaw aaya bi mu nekk xam nga man fi ma jàngee ak yéen fi ngeen jàngee bokkul man Corée du Sud laa jàngee man Corée du Sud laa jàngee quoi waaw man jàngeewu ma Sénégal Corée du Sud laa jàngee loolu la nag waaw loolu la xam naa xamoo ko woon waaw léegi beneen question waaw dafa am sam benn xeet boo xam ne dafa wóor ba 2 heures ba 2 heures waaw nee na bi mu wóoree ba 2 heures mu toog ci seen buntu kër di féexlu papaam romb ko tifli ko loolu lan ci les la wax papaam romb ko tifli ko ba mu ko tiflee papaam romb ko tifli ko wa tiflit bi daa far wala farut bu far bi la wala bu farut bi waaw mooy xaqandiku yu bari xaqandiku yu bari loolu doy na waar daa waroon dem géej sangu ji ñëw eggali wooram parce que foofu moom koor gi day yàqu parce que xaqandiku bu bari boobu day saf suukar te kon bu ko laalee mooy wane ne yaram bi laal na suukar boobu munoon na see dog daal loolu moom koor googu moom jur boobu papam tooñ na ko torop kon kooram yàqu na daal waaw kooram boobu loolu ren la waaw démb la sam benn ko dal ndeysaan waaw kooku moom kooram boobu yàqu na xanaa nag beneen koor léegi troisième question bi waaw troisième question mooy waaw diine lan la wax ci comme nga woor ba ngoon jot sa gel romb la dangal sol tubéy bu dang daal sol tubéy yëpp nekk ci sol tubéy bu dang waaw te fekk waaw xam nga boo wooree moom say bët daa war a woor boo xoolee ba gis ko li ngay gis rek ngay gis
ndax man su ma wooree lan laay gis waxtu julli jot ma julli ji waxtu ndogu jot ma ndogu ji mais nit bu dangalee ba mu danga boo ko xool ah waaw tey kooku boo ko ba pare pàccal ko xoolal loolu kooku day yàq kooku xoolal loolu kooku day yàq koor lu tax mu koy pàcc kooku kooram yàqu na non kooram day yàqu ah Moustapha maa ngi lay nuyu di la ziar Moustapha yaa ngi suivre Africa Presse 24 waaw yaa ngi koy suivre bu baax a baax ah Moustapha waaw merci beaucoup ziar naa la bu baax a baax waaw di ziar Moustapha mi nga xamante ne wax dëgg yàlla laaj na ay question yu am ay question yu am solo première question bu mu laaj mooy nga woor ba ngoon nee na benn xaritam dafa woor ba ngoon papam romb ko xàqandiku ko tufli ko loolu wax dëgg yàlla te loolu daal kooram moom loolu yàq na kooram de ñaareelu question am benn xaritam moo taxaw benn gelam romb ko dangal ko ba mu dang paccal ko comprendre la loolu lan la ci lislaam wax loolu kay len la ci lislaam wax ndax boo wooree sa bët yi daa war a woor soo xoolee ba gis ko li nga bëgg a gis rek ngay gis li nga bëgg a gis rek lay gis man dama bëgg ñu laaj ma ay question yoo xamante ne ay question yu soxor yu sadik ay question yu wow kongu nga xamante ne dama lay tontu ay tontu yu wow tontu yu sadik man genre question yooyu moo ma neex ko waa da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.